Rewmi 24 TV. salaamaaleykum sama gars yi ñoo leen ziar di leen nuyu ñëpp cat ba cat di leen bëggee di leen masawu di leen wax massa coono rawatina yéen jeunesse bi di leen wax di courage di leen encouragé bu baax a baax tey nag dañuy ñëw ci président Macky Sall monsieur le président Macky Sall comme nee ngañ lépp lu ñuy wax nañ ko wax ci njëkk waaye tamit lépp lu ñuy wax nañ ko wax ci yar ak teggin suñu vidéo yëpp mën ngeen ko seetaan ñun bu ñu développé dañuy wax ci yar ak teggin monsieur le président de la république monsieur Macky Sall dañoo bëgg ñun jeunesse bi nga libérer Ousmane Sonko monsieur le président de la république Macky Sall dama lay fàttaliku Bougazelli dafa feebaroon ñu jëlee ko prison ne dafa feebar génnee ko rawatina nag espoir rawatina ku ñëpp am ci moom yaakaar rawatina ñun jeunesse bi rawatina Afrique ñu prisonnier ko ba pare mu feebar nekk lalu hôpital ñu ne du génn dem ci njabootam yi pour faju monsieur le président de la république Macky Sall ñu ngi sant yàlla sax ba wan nga ñu traître yi man moom du ma tudd tey benn turu traître jaam yi wala ni yaakaaree ne yéen a nekk président fii Sénégal yéen a ngi nax seen bopp yéen traître yi wala ni war ren ba déwén da ngeen koy gis ak foo leen mënta dem Sénégalais yi ñooy fale te du leen fal yéen traître yu mag yi monsieur le président de la république Macky Sall l'heure est grave waxoon naa la ko sama benn vidéo suñu demee ba ay soxnay Ousmane Sonko génn di wax ka nga xam ne cas bi critique na man nag waxuma ak ñoo xam ne seen soxorte seen iñaan seen bon ba xam ne Ousmane Sonko tëdd fee sax ñu siy débat di si wax ay naan ay c'est-à-dire nangam ak nangam nii ak nii nangam ak nangam man Macky Sall man ñu topp si ginnaaw lu tax ñu iñaan soxor bon bu mu toogee si plateau yi bëgg a lekk Ousmane Sonko xanaa nit ki nag booy wax si moom di wax si moom ba ne la mu ngi fee tëdd mu ngi si diggante dund ak dee xanaa nga war a wax si moom lu rafet ngeen toog si plateau yi di mbéj mbéje di fen di kàcc seen xol yi yéen rek yéen a taar réew mi yéen rek yéen a taar réew mi mais ñun ay noobu lañ balaa nga koy xam dëgg-dëgg nga ñëw suñu déglu suñu paree ñooy ramasse lépp dox civilisement nag Kër Massar dañoo doxee Kër Massar daanaka ba Pikine yéen rek yéen a ñàkk civilisé yéen a bon yéen a iñaan yéen a soxor yéen a nit ku lu bon Macky Sall ñun jeunesse bi ñun réew mi rek lañ bëgguñu leneen Sénégal kese lañ bëgg war ngaa xippi say bët di xool boo yii di dugg ci gaal bi di dem di rey seen bopp si lu ko dara jaru ñàkk espoir ñàkk yaakaar bu ñu yaakaar ci seen réew rawatina nag ñu am kenn koo xam ne dañoo am ci moom yaakaar ngir mu nekk président de la république ñun ngir ñu mën a gis seen bopp ci réew mi bu ñu demee ba jeunesse bi di gàddaay di dem Mali bàyyi seen réew koo xam ne ñëpp amoon ci moom yaakaar mu nekk xale bu ndaw am yaakaar ci réewam tey muy génn réewam di dem président Macky Sall gestul askan bi gestul détenu politique yi gestul prisonnier politique yi Karim Xrum Xax Cheikh Bara Ndiaye nit dof ku lim rek juum 1000 personnes détenues président Macky Sall il faut nga libérer gars yi réew mu féex nga libérer sunu président Ousmane Sonko l'heure est grave Macky Sall Macky Sall war nga ñu traître yi sant nañ la si jaam yi ay
jaam ay traître ay ñu yéene nit ñi lu bon waaye yéen ñëpp di ngeen ko gis bu sooba yàlla kan nag Macky Sall ñoo lay ñaan si njëkk fii la ñuy tëjee di wax nga libéré Ousmane Sonko ba yóbbu ko si ay njabootam mu faju yi loolu la ñu amoon lu ñu lay ñaan ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax nag kontaan naa si abonné yi kontaan naa si commentaire yi kontaan naa si lépp amul dara lu ñuy raw si commentaire di leen jaajëfal merci beaucoup.